Donc bonsoir, je suis le lieutenant Adamaba, chargé de l'expédition des affaires courantes de la 22e compagnie. Donc aujourd'hui nous sommes là pour un feu de maison. Donc nous étions alertés à 18h17. Donc l'engin s'est présenté, le premier engin s'est présenté sur les lieux à 18h22. Donc arrivé sur les lieux, le chef de garde a vu qu'il y avait un embrasement généralisé du bâtiment qui était composé de 4 chambres et un débarras. Donc sur le champ, il a demandé un renfort, donc ce qui a occasionné un autre véhicule d'incendie de 6000 litres que nous avons envoyé, plus le véhicule du commandant d'unité. Donc moi, je suis lieutenant Adamaba, donc chargé de l'expédition des affaires courantes 22e compagnie. Donc nous avons alerté à 18h17 pour un feu de maison, donc à Grand Diourbel. Donc premier engin est sur les lieux à 18h22. Bi mu yeggee sur les lieux, le chef de garde, moi chef bi njëkk a yegsi, bi mu gisee ampleur feu bi dafa demander sur le champ benn renfort mooy personnel ak beneen oto buy ñëw oto lakk. Donc si ñu indi oto boobu noonu, donc ñu am ñaari oto ak véhicule commandant d'unité bi sur les lieux. Les dégâts ont été importants, mais le feu a été maîtrisé très tôt et la propagation aussi a été enrayée. Ok, monsieur le préfet, il y a un incendie au niveau du quartier Grand Diourbel. Vous êtes venu pour s'enquérir de la situation. Quel sentiment avez-vous? Voilà, donc nous venons juste d'assister à un événement sinistre frappant donc un de nos compatriotes de Diourbel, de Grand Diourbel. Et sur instruction du gouverneur Ibrahima Fall, nous sommes venus à la suite d'une intervention massive des sapeurs-pompiers qui ont dû maîtriser le feu en un temps record, mais on peut se rendre compte que les dégâts sont énormes. Nous sommes venus justement apporter l'assistance de l'État, mais surtout notre empathie et espérer justement donc qu'ils doivent aussi accepter la volonté de Dieu. Et nous avons également marqué justement donc notre engagement quant à l'appui de l'État pour soulager la famille. Heureusement, il y a eu plus de peur que de mal. Il n'y a pas eu de mort d'hommes ni d'animaux, mais par rapport aux dégâts matériels, est-ce que l'État peut apporter son contribution? Voilà, donc les dégâts sont importants, comme on a pu donc l'apprécier. Et nous avons justement donc eu, c'est vrai, la promptitude de l'intervention des sapeurs-pompiers qui a dû au moins sauver 2 ou 3 pièces, mais les quelques pièces ont été complètement détruites. Donc le bâtiment en partie est toujours entamé. Et nous sommes dans le cadre également d'une solidarité de l'État et du fait justement donc de cette solidarité, nous osons donc rapidement donc faire un rapport de sinistre et justement donc attendre éventuellement donc l'assistance et l'appui, le concours de l'État du Sénégal. jërëjëf préfet nga tënkal ñu ko ci wolof rek mu am lakk-lakk ci Grand Diourbel ñu gis la fi nga ñëw leen monsieur Thiono ban yëg-yëg la ci. Voilà, donc ñun ñu ñëw fii tey ci ndigalu gouverneur région amoon vraiment donc lu metti lu dal kenn si ñun dëkk Diourbel dëkk Grand Diourbel mu doon lu tiis ndax bi ñu ñëwee xam nañ ni yàlla def na li gën ba amul kenn koo xam te ne ñàkk na ci bakkanam waaye gis nañ ni lii nga xamante ne moom mooy yàqu-yàqu yi jéggi na dayo loolu nag mën nañu sant bu baax a baax waaye également gërëm sapeur pompier ci ni ñu ñëwee nga xamante ni ak seen matériel fexe nañu ba lii nga xamante ne moom mooy lakk-lakk bi gaaw nañ ko fay waaye loolu terewul ak tey jii ni mu tàngee ak phénomène yeneen yi ci am ba tax na boo seetloo
dégâts yi xaw na am solo lool. dégâts yi am na solo waaye alhamdulilah gis ñu kenn ku ci faatu wala bu ci kii état daal mën nañoo jàpp ne dañ leen wéy gunge. voilà incha allah rabbi loolu moo doon suñu tànk tey mooy xool li nga xamante ni moom moo fi yàqu waaye aussi xool def ay enquête def suñu rapport fexe ba nga xamante ni ñii nga xamante ni ñoom ñoo yàqule comme ci état boo xamante ni état bu solidaire la fexe ba nu ñuy def ba jàppale leen ba lii nga xamante ni moom mooy tiis gën a woyof ci seen kaw. jërëjëf merci. Donc c'est ce que j'avais à dire et nous exhortons aussi à la population d'alerter très tôt les sapeurs-pompiers pour une prise en compte précoce de l'intervention. Merci.